salaamaaleykum wa rahmatulah waa mbokk mi di wax ci wàllu estomac boobu di métti mu ne bu lekkee de waaw bu dee estomac bi daal xëy na tegtal biñ ci mën a joxe mooy neb-neb wax naa ko fi ba tàyyi neb-neb bu fekkee sunguf bi la am sunguf neb-neb bi di ci comp tuuti def ko ci butéelu Evian yi ñuy naane surtout butéel bi def litre genn wàll di ko mu comp tuuti def ci loo xam ne yow boo ko ci fekkee waloon doo xam ne def nañ ko ci xam ne du saf waaye dana laal ndox mi mu def ko ndoxu naan saa yu lekkee mu naan kon bu def ko ndoxu naan rek su maree naan ci su nee ba nga xam ne kii na jeex na mu def defaraat beneen te saxoo ko def ko diir xool incha allah loolu daal ci tegtal yiñ ci mën a tegtal daal lu ci baax loolu moom wax dëgg yàlla gis nañ ne dara du ko ci gën bëri nepp wante du ko def mu wex du ko def mu saf ba naan su ma ko naanee nangam déedéet day comp tuuti bu dee doom bi la na jël benn doom wala ñaari doom rek tàmbal ko ci butéelu Evian bi noonu butéelu litre ak genn wàll yooyu def ci ndox moom fees mu teg ko su maree mu naan ci jeexee mu defaraat def ko ndoxu naan ci nii ma waxee nii mu xool ni incha allah naal bëri na ci xeeti estomac yu bëri yoo xam ne moo xam ulcère la sax wala yu niroog loolu yoo xam ne moom wax dëgg yàlla loolu bokk na ci tegtal yi nga xam ne mees na ko tegtali te moom ci njëriñ incha allah